médias sama buntu kër sax policier daana fa fanaan su may dugg mu may xool bu may génn mu may xool sama kër yaay ñaari policier di fa fanaan ñuy civilu mais xam nañ ne bu ñu xoolee tey lañ doon tuddee tubaab yi di ko tiitaroo yaakaar ne tiitar la tey jii li muy tiitar nit ñu bon ñi fi nekkoon ñu sosal ay góor yàlla ñu ne ñoo doon taal dëkk bi ñoo doon créer cocktail Molotov. ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg ndax xale la amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw. alal jooju ñi ko jëloon rënk ko di ko politiser nañ ko génnee incha allahu rabbi te dinañ ko génnee ndax suñu njiit yi fi ne kafuñu kafluwuñu te dañ ni jub jubal jubanti. macha allah ah yéen a ko woote jubal jubanti comme ni ngeen koy waxee mais est-ce que gis nga ne tey jii xaalis boobu rek moo war a avancer loo réew mi parce que gis nañ ne gouvernement bu fi nekk day jël loolu moom Sénégal xamee nañ la ko xamee nañ leen ko léegi est-ce que ñun loolu noonu moom lañ war a xaar pour Sénégal avancer wala yéen da ngeen a war a liggéey pour Sénégal avancer. ñun ñu ngi ci liggéey bi parce que dem nañ ba ñu ne bay dunde bu ñu demee tey jii bu ngeen xoolee tey ren gi dem nañ ba saako pombiteer fi mu nekk nii sàccoo leen guwaanaa bi ñun duñu sàcc te xam nga tey lan moo war a nekk tey suñu naqar wala mu nekk suñuy gàcce te loolu am nañ certitude incha allahu rabbi du am ndax fa premier ministre nekkoon ay milliards a fay jaar mu waroon a mën a taqal boppam mu waroon a mën a am ay immeuble waaye bu mu génnee juróomi dërëm topp ko fa te tey ñii ko yore waa impôt et domaine ñoo yore réew mi amu ci kenn koo xam ne tey yoon dina la topp ci alalu réew mi macha allah sama cat ak sama catu moroom yaa ngi dégg kon nag tey suñu demee ba président bi taxaw naan bor la damaa amee ay bor nga war a mën a xam ne su doonte ne sàcc la wala mu bëgg a lekk alalu réew mi mënoon na koo def mais sant yàlla Ousmane Sonko pareil bas nu mu tuddati Waly Diouf Bodian mi ci port bi pareil Birame Souleye ñoom ñëpp waa impôt et domaine lañ te kenn ku ci nekk tey ba nga génnee sa loxo dafa set kon nag ñooñu ay borom loxo yu set ay boroomi xam-xam ay xale yu am full yu am fayda la ñu dénk réew mi ñoo xamante ne ñii dara faqul seen bët dërëm ak 1 milliard la ñu yemale ñoom xam nga lu leen ñor li ñu jaay askan bi. sama responsabilité mooy uti pexe ba saafara problème yi ak jafe-jafe yi nga xamante ne Sénégal amee na ko waaye askanu Sénégal a ngi ciy mu ngi koy jànkonte loolu mooy ci sama responsabilité ci lay xëy ci lay gontu ci lay yendu ci lay fanaan ànd ci gouvernement bi yëpp ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci administration yi nekk ci opérationnel bi loolu responsabilité boo xam ne dañ koy assumer la ndax sénégalais dañ ñoo dénk fekk jafe-jafe am na ñu ne ñu utal leen ci saafara. mooy sénégalais bu ne la nga war a jot nga jot ko boo feebaree faju soo xiifee nga lekk ndax ñoom ba nëgër ni si ku ci feebar fii ngay fajoo amu ci kenn ku sa doom génn amu ci kenn ku sa doom jàngi ci privé yi amu ci kenn koo xam ne tey génn nga soxla dara ci bitim réew ndax ñoom dañ ne la ñuy wuti ca bitim réew ñoom boo leen gisee ñu jël Sangomar dem bitim réew ci pour ñu dem xooli lan mooy projet tubaab yi ñu jël ko indi ko fii ci réew mi askanu Sénégal jeunesse Sénégal bi nga xam ne yàlla may na leen xarañte kenn ku nekk la nga mën nga def ko ca réew mi jëm kanam ñun loolu la ñu ñaan te loolu la ñuy def ndax suñu gouvernant yi bari ko ci mbartal lañu ba max dañuy jàll bàyyi leen ñu dem dañuy jàll dañ leen di ñaanal yàlla la fa leen ca macha allah kon nag nañu ba max rek ñu jàll tey nag maman ñu ñëwaat tuuti parce que tey dañuy gis jeune bu jóg rek ne damay politique nga gis benn jeune boo xam ne day dajale ay xaritam yi nekk ci koñ bi dugal ci oto ñu ne politique tey politique ki ko war a def kan lay doon. waaw dama ne politique ñëpp war a politique parce que politique ci l'islam la jëkke dama ne ñëpp war a politique ndax fii nga toog am na tey suñu demee tey ma jox la benn exemple bu ñu demee tey ba parti Pastef ay créé benn mouvement boo xam ne ñu naan ko mouvement doomu daara xam nga lu ñu leen xamee woon ku dee ñu jullee la ku am doom woo leen ne leen tudd leen sama doom yaa ngi de kuy wàcce kaamil
woo leen ñu dajaloo def cercle wàcce kaamil boo amee sa fukki junni nga jox leen waaye tey doomu daara yooyu Pastef da leen a jël macha allah dugal leen intégré leen won leen ne politique bii ñuy politique ñun politique bu set la politique bu sell la politique bu dagan la macha allah ndax joxo dañ leen a war a delloo seen àq ak seen yelleef macha allah kon nag jeunes yooyu ngay wax tey amour bi ñu am tey ci premier ministre bi lañ ko gis ci président bi lañ ko gis ndax dañoo gis ne président xale lañ am président jeune la ñu xam te tey jii ñooñu jeunes yooyu ngay wax lan moo ñu prouvé que ne tey jeunesse bii fi nekk tey yore réew mi tey bu ñu bis bu ñu demee ba màgget jeunes yooyu di politique kay leen di remplacer fa lay jóge macha allah ndax politique dañ ne xale ñun mag ñi dañ cee duggoon ngir combat bi xeex ngir injustice bi jóge fi waaye dañuy pousse suñuy doom dañoo bëgg tey suñuy doom jeunes yi fi nekk tey mu nekk éternel ndax combat bi xale yee ko war a mottali kon nag man dama leen di ñaanal yàlla ca kaw ca kanam ndax politique nag xale ko moom kon daal yéen a ngi gunge xale yi ñun dañuy gunge xale yi politique xale ko moom macha allah waaw madame gis nañ la sànq lay wax ci Waly Diouf Bodian tey doon doon wax si moom kat mooy Waly Diouf Bodian waaw Waly nag laaj nga ma ci ku ma sawar a wax laaj nga ma ci jàmbaar macha allah laaj nga ma ku bëgg Sénégal macha allah laaj nga ma koo xam ne dafa jël bakkanam tayle ko jox ko waa Sénégal nga leen bëgguma ci dara macha allah laaj nga ma koo xamante ni kii ku premier ministre Ousmane Sonko wóolu ku parti Pastef wóolu waaye ku département Kër Massar wóolu sar yëpp ko macha allah te di ko safoo di ko faale macha allah ndax Waly li ma njëkk a neex ci Waly boolewul dara ki wax Waly bu nit ñi di wax Waly ma ngay liggéey ndax c'est pas pour ne rien que gouvernement bi jël li gën a sensible ci Sénégal jox ko muy port autonome du Sénégal Waly nekk koo xamante ne ki ku loxoom set ku am dignité ku am personnalité ku am rigueur ci boppam waaye nag koo xamante ne kii xale koy dékk mais ma ko koy daan ndax dégg nañ fi waxkat yeeg ña xamante ne wax lañu woddoo bis bu ñu noppee dañuy rafle di ko fi tuumaal naan Waly dàq na fi plus de 700 personnes Waly def na fi lii man nag damay sant yàlla bi nga xamee ne du ma ne dégg naa dama naan Waly wax ma dugal ci samay nopp ndax ci weeru koor bi Waly dafa jàkkaarloog askanu Kër Massar jàkkaarloog askanu Yëmbal ne leen bi may dàq 4 personnes laa dàq te ma ne leen kenn ki ci des tey laa ko dàq ndax du ñu fay koo xam ne du liggéey si du jël xaalisu askan bi di ko tëddee këram te askanu Sénégal am ñoo xam ne dañoo compétent kon nag ana 700 personnes yooyu ñu dàq ku sa contrat jeex mu leer la ne yow contrat yoo xamante ni da nga doon tëdd sa kër di yaataa yu mbel bu weer dee nga dem taxaw banque ñu fay la te jeunesse bii nga xam ne jeunesse bu compétent jeunesse bu efficace jeunesse bu am valeur toog fii di ut liggéey war a liggéey mais Waly day am fulla bu doy ne du signé waat beneen contrat te koor a ngi dox déggee ni nga waxee mooy ñooñu seen contrat moo jeex ko contrat yu jeex la woon ay contrat yu jeex la mais woon pourquoi pas renouveler ko waaw contrat déggoo li ma la wax dama ne la yow bu doonte ne télé bii nga nekk boo tëddee sa kër télé bi soxla la nga war a ñëw xëy si liggéey si doo liggéey nga tëdd sa kër boo yeewoo sangu ba set naan sa café toog sa kër bu weer dee nga dem banque ba récupérer sa xaalis loolu taxul ñuy engagé kenn taxul ñuy jox kenn poste te nga xam ne ñi nga xam ne dañoo bëgg liggéey gor ñi nga xam ne seen loxo dafa set xale yu góor yi nga xam ne yeewu sangu ba set dem daane seen doole delloo si ci seeni kër dundal seeni famille nekk fii ñooñu ñoo mérité contrat yooyu te Waly Diouf Bodian dañ ni ko fa mu teg tànkam du ko mës a teggi te Waly Diouf ñi ko ngemb dar ko ne dar men dara mag ñu am fulla lañ mag ñu am fayda lañ muy magi Pastef département Kër Massar ak jeunesse su Kër Massar bii nga xam ne bi ñàkkante jotee bi xeexi jotee plus de 100 et quelques personnes lañ jàppoon Kër Massar boo déggee gayndey Pastef Kër Massar la te Waly Diouf Bodian ñu yaakaar yàlla yaakaar ko te tasul suñu yaakaar nag macha allah dañ koy ñaanal yàlla doomu ñey kenn du ko ñaanal yàlla rëy dañ koy ñaanal yàlla yal na gudd fan Waly Diouf Bodian dañ koy ñaanal yàlla
fi mu teg tànkam yal na gën a avancé comme ni ma ko waxee président bi premier ministre bari ko ci mbarta lañu waaye Waly Diouf Bodiang gaynde la muus mu ko song da lay lekk. kon baax na kon nag ñoo ko déggandoo Waly Diouf Bodiang gaynde la noonu nga ko waxee. mooy gayndey Kër Massar. waa léegi nag dañ lay laaj tey gis nañ sànq yaa ngi naan jeunesse duñu wax nga ne jeunesse tey ban projet ngeen teg pour jeunesse bi. waa parce que xam nga chômeur yi nag bari na. xam nga nag suñu man waxee dëgg rek bari na xam nga nag man Mariama man damaa xaritoo xale yi man dama di yaayu xale yi macha allah. dama di yaayu xale yi commencé ko ci département Kër Massar bi ba ci yeneen département yi fii ba Pikine macha allah fii ba Thiès macha allah. xale yu góor yi jeunesse bi GPS bi koo wax bu ma leen rombee dañ ma naan suñu yaayu détenu yi yaayu GPS bi macha allah ma fier lool ci sama jeunesse Sénégal bi macha allah. waaye boo ma nee chômage bi dafa bari gisoon nañ fi benn waxkat taaxuraankat bu taxawoon naan jeunesse bi musuma xam ne da ngeen a bëgg a liggéey waaye ñun déggoo liñ la wax président bi boo dégloo discours démbam bi zéro faute. macha allah. li chroniqueurs yi di mën a wax yépp journalistes yi li ñuy mën a critiquer yépp defe naa ne chapeau à notre président macha allah. ndax moom avant muy wax dara dafa njëkk ne part bi ma dencal jeunesse bi macha allah. moom deful du waxi kese de def ni jeunes yi dem leen lu ci fu waay mën a dugal CVM dugal ko fa te bu fu waay mën a dugal CVM incha allahu rabbi di nga liggéey macha allah. ndax bala maa laax jaay damay laax lekk macha allah. nee naa la président Diomaye président premier ministre Ousmane Sonko ak DG yi fi ne nañ leen ñaanal gudd fan ak wér ba ñu am fi ñaari at dootoo fi gisati chômage mag ñi sax ñu ngi liggéey. ah macha allah te mag ñee ngi liggéey kon nag ñu ngi xaar bu baax a baax ñun suñu wàll parce que nag jeune la c'est normal tamit su ma fi toogee ma waxtaanee pour jeunesse bi tamit aussi mais tey gis nañ ne 4 avril tey dafa changé gis nañ ne ñun yi daan gis yu njëkk-njëkkee moo ñëw lu waral changement bi. waaw dañuy xam ne jàmm moo ñëwaat ndax lu dul jàmm ko gën macha allah. ndax dafa am ku ñu tegaloon nguuru dictateur nguur goo xam ne kenn ñemewut a wax macha allah. mooy maa fi ne la ma neex boo ko waxee ma tibb ay milliards jox la soo ko waxulee ma jàppal la tëj macha allah. li ñu gën a neex ci tey ci défilé tey bi mooy boulevard bi ki ñu ko tudde dañ ko tudde jàmbaar dañ ko tudde koo xam ne bu dekki woon wax dëgg yàlla dinaa ñemee taxaw ci kanamam ne ko doomu Ablaye Diop laa macha allah. ñoom ñaar ñëpp ñu ko bar sàq yal na àllaaxira woyof ci seen kaw suuf bañ leen denc mu nekk suuf su oyof ci seen kaw amiin yaa rabbi. ñu nekk ñoo xam ne xam nga ñun jeunesse bi lu ñuy jooy ñun ñi leen fekkewut lan la ñuy jooy fekke nañ leen sax dañ cee amut lu bari ñàkk bee yàgg ak ñoom waaye bu ñu xoolee tey lañ doon tuddee tubaab yi di ko tiitaroo yaakaar ne tiitar la tey jii li muy tiitar macha Jomaay def ñu sagal Jomaay def ñu delloo suñu gët allah. tey damaa toog jàkkaarloog sama télévision di gis élèves yi macha allah. di gis pénitencier yi di gis police bi di gis armée de l'air armée de terre di gis nag ñi ma gën a neex mooy ñi nga xam ne dañoo sol drapeau Afrique yi macha allah. nga xam ne Afrique benn la kenn mënu koo xar ñaar macha allah. ma gis aussi suñu naataangoo yi suñu dëkkandoo yi ñëw fekk si ñu ci suñu bés bu tedd bi bés bu màgg bi nga xam ne suñu hymne national fi muy reposé wu mooy on nous tue mais on ne nous déshonore pas sénégalais dañuy rey mais kenn duñu ñàkkal fayda ndax ñàkkuñu fayda ñàkkuñu jom kon nag ñun dañ ni tey fierté la tey dañoo kontaan xol yi dañoo sedd guyu macha allah macha allah. di ko ñaanal yàlla bu mu nekk mujjantalu défileem macha allah. di ko ñaanal yàlla 50 ans yi ñu wax tey dañoo kontaan ba dañ ciy dolliwaat yeneen 10 ans muy 60 ans lu mu ci dolli day daal di atteindre 80 yi wala 100 yi incha loolu allah lañ koy ñaanal yàlla. waaw gis nañ ne yow détenu nga woon tey si lan lañ la jàppee woon. waaw Mariama laaj nga ma loo xam ne tey dinaa ci sawar a wax
liñ ma jàppee woon rek jóg rek di xeex ndax sama réew comme ni ma la ko waxee rek ñu jàpp premier ministre bi tey Ousmane Sonko teg ko naka ci lu dul noonu may yaay di jigéen macha allah. ah ma dugg ci xeex bi mu nekk nag loo xam ne ni ma la ko waxee fierté la ndax réew mi fi mu nekk nii ku ko waxati di nga ci tudd Ndeye Awa Diop marqué nañ ci suñuy empreinte waaye ci bés bi tey di jaajëfal samay doom samay xarit ñi nga xam ne aussi jàppoon nañ leen ñoom ñu fekk ma ci kaso bi ku ci mel ne seen naataangoo Mati Sarr Niang di journaliste ndax bi mu defee benn publication ci man la sous lendemain lañ ko jàpp mu fekk si ma ci kaso bi ba moo ma njëkk a génn jour vendredi la génn ma doon ñaan yàlla ci biir kaso bi nag ñi nga xam ne maa leen féete woon mag ñoom ñëpp yàlla nañ ma njëkk a génn ndax damay ñëwaat ci jàpp bi dama yeewu gis nit ñu bon ñi fi nekkoon ñu sosal ay góor yàlla ñu ne ñoo doon taal dëkk bi ñoo doon créer cocktail Molotov ma gis jeunes yooyu nga xam ne ay jeunes yu déterminé wu ku ci mel ne Fofana Mamadou Fofana ñoom Omar Bitey ak ñeneen ñoo xam ne dañ leen a fekk weeru koor ñu toog di préparer ndogu buntu atelier Fofana fii ci Malika xam nga ne ki toog nekk ci atelier am di ñëw ñii toog di préparer ndogu ñooñu taaluñu dëkk yoruñu cocktail Molotov waaye booba Antoine Diome taaxuraanu Macky Sall looloo ko neex ndax la neex Macky Sall ca la doon dox biñ leen jàppee maa ngi feebar wéradi bi ma ko yégee le sous-lendemain dama jël oto ànd ak seeni waajur ma wër commissariat yëpp gisuma leen ca laa xam ne def nañu retour de parquet ma dem tribunal bu Dakar ma fekk leen nag ci anam boo xam ne yaay ju ne boo leen gisee sa butitu njurukaay dina yëngu ndax nag man ñëpp ku ma xam-xam ne dama sentimental dama sama xol dafa oyof ma gis leen ci tilim bi ma gis leen ci coono gi ma gis leen ci torture yi ma gis leen ci xiif gi sangu defuñu ko doomu aadama bu toog 3 jours 4 jours sangu buloo mu mel ne duñu ay doomu aadama lañ jàpp mu mel ne duñu ay sénégalais lañ jàpp xañ leen seen àq ak seen yelleef keroog bi ma leen gisee sama àddina dafa tukki ma gën a defaruwaat nag gën a renforcer wuwaat xam ne lii bu jaree ma ñàkk sama bakkan man wallahi lazi la ilaha illa huwa dama koy def bi ma ñibbisee muy mardi mercredi ma delluwaat ca la commissaire de plateau yàgg plutôt sûreté urbaine jël décision ne daf may jàpp fekk na boobu gis naa fii Malika ay policiers yuy civil yu may topp mais yow bi nga delluwaatee dañ la jàpp wala. bi 3e jour bi lañ ma jàpp 3e jour. sama buntu kër sax policier daana fa fanaan su may dugg mu may xool bu may génn mu may xool sama kër yaay ñaari policier di fa fanaan ñuy civilu mais xam nañ ne doomu Malika laa suñ ma jàppoon Malika dinañ jàpp ñu bari wala dina ñàkk ay bakkan yu bari ndax nag kilifa laa ci dëkk bi ndax dama bokk ci ëttu Serigne Ablaye rek di doom ci moom rek jàpp ma fii du yomb il fallait que ñu yootal ma ba ma génn dëkk bi ma delluwaatee mercredi mënuñu ma jàpp parce que dama àndoon ak ful aussi jour boobu jeudi bi mënuñu ma jàpp vendredi ba laa dem ñu jàpp ma mais mère pourquoi yow nga xam ne yow li nañ la jàpp ngay demaat. waaw parce que su ma dowee damay nekk jaam ndax ñi ñu jàpp dañoo sësoon ci man dama doon ànd ak ñoom guddeeg bëccëg may mag tolloog seen yaay suñ ma jàppee suñ leen jàppee ñoom ma daw deretu góor jeex na ci man kon li ma woote nekkul ci man dama ko ànd ak ñoom ba mu jeex man bi ma dugg see ci suba gi ci vendredi ci suba si ndeysaan kenn ci ñoom muy amaat moo ci gënoon nekk xale moo ñëw demandé pénitencier yi ne leen may leen ma damay yóbbante mère Awa ci sama yaay mu sëgg ci samay nopp ne ma mère Awa dawal commissaire yàgg nee na yow la bëgg a daaneel bu la daaneelul du am jàmm ma ne ko kon na daaneel ndax man mu ne ma ne ko yàlla bu ma daw amaat di leen bàyyi ci loxo yu bon yi bi may génn ci biir tribunal bi lañ ma jàppe
alors biñ ma jàppee waa ji ma jàpp def ma dóor ma taxaw xool ko mu ne ma sécurité urbaine la ma ne ko an sa carte mu génnee ko won ma ko ñu jël ma dugal ma ci taxi boo xam ne taxi ba gaare na ay at ci biir police bi ma commencé dama allergique ma commencé di tisooli injustice commencé torture yi commencé ma piqué crise ci guddi gi am malaise diabétique ñu yóbbu ma hôpital avant ñu may yóbbu avocat bi Maître Sow ñëw na ba def décharge yi ma koy nuyu de passage di nuyu avocat yépp ay jàmbaar ñu wone nag qualité liggéey bii ñu leen dénkoon ñu jàng ko prêter serment atteindre nañ seen objectif di leen ñaanal yàlla di ci jiital Clédor Ly yal na ko yàlla ba gën a bàyyi ci suñu kanam. sax day garaaw